asalaamaaleykum sant leen gërëm leen ci ànd beeg télévision Futurs Médias benn waxtu jot na ba teg ñeenti simili xibaar yu digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës ñu waxaat ci bâtiment ba mabboon ca cité Cyprès ba nekk ca Tëngéej juróomi nit ñàkk ci seen bakken benn fan ginnaaw si delluwaat nañ fa ba léegi tiis lañ fay nemmeeku ñu seen xam-xam màcc ci wàllum tabax ñoom la ñuy wax nag mooy li ñu ñàkk a wàccoo ak charte yi tabax tëral waaye tamit mbirum ndox mi jaar ci suuf bokk na xañ na li indi jafe-jafe yooyu le El Mamadou Ndiaye nekk maire bu Thiaroye-sur-Mer ba léegi caabi féete ko ginnaaw ñu ko toppee mbirum njuuj njaaj ñenn ñu dëkk ci commune am ñoom nag amaloon nañu benn rassemblement ca buntu mairie ba ngir jàppale ko ñoom la ñu bëgg mooy ñu may ko bàyyi nëgandiko yoon di ko may gët ngir mu mën a wëy di def liggéeyam ba tey ci waajtaayu màggalu Touba bi ñu nar a amal ñeenti fan ci weeru septembre tey jile ñu leen di jagleel benn reportage ca Mbacke Bari muy foofee nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul fa la bàyyeekoo woon dem wutali ji convocation ba ca gouverneur ba la ca topp muy tukkib géej gi ci kanam tuuti lay doon. ci wàllum tàggat yaram ak finale coupe du Sénégal ca diggante Stade de Mbour ak Jaraaf ak préliminaire Ligue des champions africaine Génération Foot Afia FC fédération bi di indi ay leeral ci match yeeg ni ñu koy amalee ci benn bés muy dimanche ñoom nag dañoo gis ni jafe-jafe la ci wàllum calendrier képp terewul fédération bi mi ngi taxaw bu baax a baax Génération Foot ci mu ne compétition boobule loolee lépp ay tënk la ne suuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi xibaar yi dañ koy tàmbalee ak li nga xam ne ab benn dogal bu tukkee ci préfet bu département bu Dakaru muy gàntal ñii di waa FRAPP nga xam ne dañoo sàkku woon amal benn rassemblement ni ki ëllëg samedi bu 15h wala boo waa ëllëg samedi bu 15h jotee ca fële di terrain bu HLM Grand Yoff ci watu stade Léopold Sédar Senghor ñu naroon koo amal 15h jàpp 19h waaye dañ leen koo gàntal bokk na ci li préfet bi wax mooy boo mooy mu indi ay jafe-jafe ci ordre public bi waaye tamit tere nit ñi ñu dem ñu gàntal leen kon seen manifestation boobu nga xam ne FRAPP da koo bëggoon amal ngir naqarlu ñi nekk ci kaso bi ñu jàpp ni dara bàyyiwu leen fa lu dul wàllum politique ak démocratie bi sooxee ci réew mi. ñu wax leneen ci xibaar yi muy ay accident yu metti wala yu bari sax yu ñu nemmeeku ci zone boobee ñu naan takk gañ nekk ca région bu Ndar foofu daanaka lu ëpp juróom fukk ci ay nit yu ñàkk seen bakken la ñuy wàññi ci RN2 bi ci weer yu mujj yi le askan wi di ko naqarlu bu baax ñu ci sax nag am benn ndaje di ci waxtaan ñoom bëggatuñu lu ni mel ñuy sàkku ci autorités yi ñu def seen kéem kattan ngir accident yi wàññeeku bu baax reportage Ousseynou Diop Habib Seck. askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci takk gañ l'accident yi am ci seen bërëb yu ni mel nee nañu loolee la ñu bëgg mu dakk bi ñu ko wàññee ci seen i gis-gis ëpp na juróom fukki nit ñoo xamante ni ay l'accident moo ko waral. état du Sénégal gox yi ëpp accident ci Sénégal lañ ciy boole takk gañ fii lañ fiy compter bis bu ne dafa bare lool lii bëggatuñu mu am fi ñi fiy faatu itam bare na lool. sur cette taxe. ci seen i gis-gis li ko waral bokk na ci xeet yu métti yoo xamante ni oto yi dañ koy rombe seen i dëkk yu ni mel te amul benn ralentisseur. mu am ay ralentisseur maanaam ay doodaan dëkk yi ñu romb yëpp ñu am foo xam ne oto yi aussi bu ñuy wàccee ay nit daañu fa mën a gaare bàyyi tali bi école yi ñuy romb yoonu nag yeeg yëpp ñu mën na ko matérialiser ba nga xam ni dana wàññi accident bi xam nañ ni ndogalu yàlla waaye am na loo xam ne nag ci doomu aadama yi lay jóge ñoom nag ñu ngay talal loxo nguur gi gis ni sax bu fekkee ni defu ci ay jéego yeneen i jafe-jafe dinañ ko am ndaxte jamono jile ci route nationale numéro 2 bi la fay faatu ci ay xar ak i nit dafa bare. toog sa njaboot di daanu kenn mënul continuer di ko muñ ñi ñàkk seen bakkan ni ma ko limee léegi ni mu bëree bare na ñi nga xam te ñu ngi situation handicapé bare na aussi si jur gi loo xam ne bu continuer sax sàmmkat yi daañu dem ba dootuñu am dara. leen lu leen metti mooy askan wi nga xamante ni itam dañuy faatu ci dex gi te li ko waral mooy ñàkk pont. dafa séparé ñaari zones yi fi mbay mi nekk ak fi dëkk yi nekk donc dañuy soxla pont si buntu kër Ousmane Maguette. ñoom ñi nekk ci tàkk gañ jotu nañ na soccant ñetti weer yi nga xamante ni jëm nañ ko nee nañu si la ñu bëgg xeex lu ni mel dem ci kilifa yi wax ak ñoom ngir ñu mën leen a jàppale.
ñeneen ñu ñàkk seen bakken ci beneen xeetu accident fii la xewee ca Cyprès ba ca Rufisque juróomi nit ay ouvrier ginnaaw ba ab bâtiment buñ doon liggéeyee mab ba juróom-ñett am ci ay gaañu-gaañu ñu delluwaat foofule ba tey naqarab tiis moom moo am ca quartier boobu ñi seen xam-xam màcc ci wàllum tabax ñu ngi wax ci ñaare li xëy na waral accident bi am muy ñàkk a wàccoo ak li ñu tëral ci wàllum construction waaye tamit ndox mi jaar ci suuf di dugg ci ay bâtiment loolee yëpp daf koy gën a néewal doole. Reportage Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb. bi jiyee ji amee woon naqar ngay gis ci xar kanamu ñenn ñi nga xam ne ñoo fa ñëw ñoom ñi la sax nag mënuñoo àddu. ci biir cité bi ña fay yeewoo tamit daal di am naqar tey jàpp ne napp bi bokk na ci li nga xam ne léeg-léeg mooy indi jafe-jafe ci seen tabax yi. dafa métti na trop démb moom journée bu terrible lañ dund cité bi yëpp même cité yi nekk aux alentours dañ ñëwoon di enquérir ci personnes yi nekkoon ci biir bâtiment bi vraiment démb métti woon na trop si ñun. am na problème bu napp quand même surtout zone bi village bi Mabé foofu moom mooy point bas cité bi. foofu moom day am inondation souvent parce que ndox bi foofu day yéex a dem am na exutoire léegi mais avant dañ doon am problème mais léegi temps bi mu daan def avant dootu ko defati ko. taxaw ci kaw kër googu nga xam ne nag tojate nañ ko ba mu mokk ki nga xam ne nag xam-xamam dafa màcc si wàllu tabax dañu wax fii nag lan la jàpp ne moo waral bâtiment bi daal di daanu. et bi ñu xoolee ci biir gis nañu bâtiment bi dafa amoon extension donc il y a des fondations yoo xam ne ñoo ko wër. ñu fondation yu bees mais en même temps ci biir aussi enquête yi ñu am mooy amoon na ay structures yu ne ci biir ay poteaux yu ci biir yoo xam ni sûrement dañ ko doon jéem a renforcer. D'accord. xëy na système de renforcement boobu nga xam ni dañuy war a xoolaat fondation yi war a xoolaat poteaux yi est-ce que war na mën a jël li war a ñëwaat wala yan disposition la ñuy war a jël pour mën ko renforcer. ci renforcement boobu nag nañu ko attaqué xam naa moo créé point faible bâtiment bi ba mu nërmeelu. wuute lool nag ak ñuy wax qualité jëm ci wàllu suuf si Alé Diouf li mu jàpp mooy liggéeykat yi nag ñoo amul xam-xam bi war. construction existant la bu durer ay at borom boo xoolee fondation yi daf ko doon yaatal ak xëy na doon yaakaar. defar ay poteaux pour yokkaat ci kaw donc conditions yi mu waroon a respecter pour yaatal pour yokk conditions yi la respecté wul donc loolu moo indi jéye bi. ginnaaw nag naqarlu gi askan yu nekk di sàkk ñu ubbi enquête daal di daan nag képp koo xam ne sa loxo dafa laale ci jëf jilee. jërëjëf Abdou Diouf Diagne tali jëfale ca Kaffrine foofee lañ fa nemmeeku mooy ay jàngoro lu ci mel ni yuy laale bët wala diabète wala hypertension artérielle moom moo bëri ci département yu Birkilane ak Malem Hodar vice-doyen bu faculté de médecine professeur Massamba Diouf moom moo ko xamle ci benn bés buñ doon consulter nit ñi te duñu fay dara waaye nee na dina am benn dispositif buñ fa teg ngir képp ku ñu consulter nga am xeetu jàngoro yooyu ñu mën laa topp dañ koy déglu ci micro Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane. def nañ Malem Hodar le premier jour après ñu def Birkelane le deuxième jour tey ñu ñëw fii Kaffrine bi ñu demee Malem Hodar ak Nganda xool nañ fa lu tolloog 2,000 nit ci ñaari fan tey jii gis ngeen ne li nekk Kaffrine xëy na moo ëpp sax loolu jàngat biñ ci mën a def rek mooy ñëw nañ en masse ñoom population yi demandé ñu faj leen ci yenn feebar yi nga xamante ni dañ ko doon yëg seen biir yaram may leen ay médicaments. feebar yi globalement liñ ci gis mooy ne maladie chronique yi ñoo fi ëpp maladie chronique yi maanaam lu mel ni ay hypertension artérielle lu mel ni ay diabète maanaam tension bu yéeg wala feebaru suukar wax na ma démb président bi ne ma fi nekk bi ñu demee Malem Hodar gis nañ fa ne ñi am ay feebaru bët dañ fa bëri lool waaw loolu nag li ma ko njëkk a laaj mooy loolu lan moo ko war a mën a indi bu ñu ko gëstoo ba pare danañ mën a jébbal ñi ñu war a jébbal rapport yi ñu leen war a jébbal et puis ñu jéem a xool ñun aussi à notre niveau lan lañ leen mën a indil population yooyu ba nga xam seen jafe-jafe ci wàllu gis-gis yooyu dina mën a wàññeeku.
ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi maître El Mamadou Ndiaye nekk maire bu Thiaroye-sur-Mer xam ngeen ni jamono ji dafa am ay jafe-jafe ci wàllum yoon ba ñu teg ko loxo di ko toppee mbirum njuuj njaaj yenn ci askan wa yeewoo ca commune ba demoon nañu ca buntu maire bi ngir wane ni ñu ngi jàppale seen maire ñuy woo kilifa yi ngànk wàllum yoon nag ñu ne ñu may ko bàyyi nëgëndiku di ko may gët ndax moom mënta rëcc benn yoon moom maître El Mamadou Ndiaye. Moustapha Sarr la ñuy déglu moom mooy premier adjoint au maire bu Thiaroye-sur-Mer moom moo yore seen kàddu ci micro Abdoulaye Anna. ñun waa Thiaroye ñuy montrer suñu solidarité ci suñu xarit ci suñu frère ci suñu collaborateur ci suñu employeur ci suñu administrateur ñuy ñaan aussi ne autorité judiciaire yi nekk ci réew mi ñu leen di xamal ne ñun mën nañoo seeye ni maître El Mamadou Ndiaye mësta am benn domicile bu dul Thiaroye-sur-Mer mësta am benn nationalité bu romb Sénégal mësta am benn liggéey bu dul liggéey ci barreau Dakar bi ñëw ci mairie bi mottali ko depuis 22 janvier 2022 donc ñu leen di ñaan ñu leen ko loi bi maye ñu delloo ci sunu maire mu yeggale vision bi mu fi amoon te bokk koog ñun ba keroog ñoom ñi am soxla ci moom alal ji mu liggéeyal boppam sa soxlawu lu mu am da koo maye kon ku soxlawul alal ji nga moom doo sàcc alalu jàmm. ba tey ci xibaar yi fële ca naufrage ba amoon ca Bettenty bu ngeen koy fàttali bu ay soxna yu bëri ñàkkoon ci seen bakken jamono ji nag ñu ngi leen di jéem a taxaw ab ndimbal bu tukkee ci ministère bi ñu dénk soxna yi ak njaboot bi benn matériel ngir soxna yi ca rëccoon di mën di wëyal seen activité lu ci mel ni fruits de mer yi ñu doon ut ministère bi moom itamit mi ngi dëggal ni lu toll ci juróom-benn fukk xale yi ñu déclaré pupille de la nation ginnaaw accident boobu ñu ngi leen di toppatoo ni mu waree. Aminata Goudiaby Abdou Karim Bey. accident wu Bettenty bi muy am ci atu 2017 moom mi taxaw di wax mi ngi ëmboon ba 10 ba tollu ci weeram ci jigéen ñi yéegoon ci gaal gi def accident bi la bokkoon rescapé la kàddu gi muy jël li ko waral rek mooy rafetlu lu matériel bu am solo bi nga xam ni moom le ministère de la femme et de la famille indil jigéen ñooñu nga xam ni ñoom ñoo rëccoon ci accident boobu njëgu matériel boobu nag nee ñu buñ ko xayma mi ngi toll ci 20 millions de francs CFA. mission nag bi fi mujj ñëw moo ñu indil doléance rescapé yi ni ñu ñoom dañu doon liggéey ci géej gi te léegi ba léegi am nañu xaw ragal nañ leen man matériel boo xam ne dinañu mën a continuer seen liggéey dinañu am matériel boo xam ne dina leen permettre seen liggéey gën a ñoŋ. parce que depuis accident bi am Bettenty ak tey président mosul Bettenty lépp lu bëri lu fa jaar ci sama loxo bi la jaar bëri na ay ministres yu bëri yu fa jaar maa leen accompagné ànd ñoom bi ministre bi ci mujj ñu ànd moom c'était ministre Aliou Ndoye mu andi ay gilets de sauvetage pour dimbale Bettenty président nag jël ay matuwaayam Bettenty am na centrale électrique boo xam ne day tàkk 24 heures sur 24 heures Bettenty am na connexion 4G Bettenty am na ndox ci projet boo xam ne 2 milliards 700 millions la pour dem Bettenty. bi jëyee ji amee nag lu tolloo ko juróom-benn fukki xale jëloon nañ leen déclaré leen pupille de la nation tey jii nag nee ñu état bi mi ngi leen di topp bu baax a baax li war ci ñoom yëpp mu ngi koy def. pupille de la nation yi am na ci ñu am tey certificat am na ci ñu am DFM am na ci ñu am ba am na sax koo xam ne mu nga ministère des finances di fa liggéey suivi bi ñu ngi ci. Fally Diouf mi nga xam ni moom la ñu sant mu topp rescapé yi ak pupille de la nation yi foofee ca village bu Bettenty di dëggal ndaxte nee na daanaka xaalis bi nga xam ne moom lañ leen war di fay du tardé ba tax na xale yi nag fi mu ne ñu ngi leen di toppatoo bu baax a baax ci seen wàllu jàng ak itam seen wérgu yaram. kii yaayam dafa omboon jour bi ñu defoon accident jour boobu la juddu xale bi ñu ngi koy toppatoo bu baax noo yeneen xale yi tamit manqué ñu dara te xale bu nekk ñu ngi koy fay 50 000 mois bu nekk. waa ministère de la femme et de la famille ne ñoom du ñu yam ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñu jox jigéenu Bettenty yi nga xam ne ñoom ñoo rëccoon ci accident ba ne ñu tam daañu continuer di leen gunge ci wàllu financement ak itam ci wàllu formation. ca 2017 la woon ñaar fukki jigéen daanaka ñaar fukki nit kon ñoom ñoo ci ñàkkoon seen bakken ay jigéen ca Ziguinchor lu toll ci juróom-ñaari junni ci ay hectares yu mangrove la ñuy defaraat lancé nañu campagne bi foofu le mu di ñaareel bi ak lépp ànd ci ministère de l'environnement ak développement durable projet bi daanaka première phase bi moom moo taxoon ba ñu dekkalaat lu toll ci junni hectares ci mangrove bi li ñu bëgg mooy egg ba juróom-ñaari junni yi ci delta du Saloum waaye tamit ci Casamance ci ñaareelu pàcc bi dinañ jëmbataat ñu ne lu toll ci ñaari junni hectares loolee lépp nag dañ ciy déglu ay leeralu commandant Modou Thiam bokk ci responsable projet yi ci micro Lamine Ba ak Lamine Mondian. Reforestation. En fait, l'objectif de cette rencontre, c'est pour lancer la deuxième campagne de reboisement du projet Alcote Blue Carbon Mangrove Sénégal, qui est un projet de reforestation de la mangrove qui vise à restaurer. Tey nag dañoo ñëwoon fii Casamance ngir
lancé li ñuy wax campagne reboisement bu mangrove deuxième campagne reboisement bu mangrove bi ren dañ ko bëgg a def fii. ñu ngi jégalu bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu ñu am ci élément boobu ci wàllum technique ñu wax ci coalition confédération syndicale liggéeykat yi nekk fii ci Sénégal ñoom nag ñu ngay woo état bu Sénégal ngir mu ratifier protocole Union africaine charte droits de l'homme et des peuples bi aju ci kon wàllum protection sociale ak sécurité sociale muy ab coalition bu amaloon benn atelier ngir sensibiliser ci loolu noonu te protocole bi ñu adopté ko ci février 2022 dañ ciy déglu Ndeye Sagna ci micro Abi Faye ak Diafara Ba. donc 24 pays donc ñu jóge woon fu nekk ci Afrique pour vraiment waxtaan seet nan lañuy def ba ci suñu réew bi ku ci ne nit bu nekk am li ñuy wax protection sociale nag moo lay dimbale ci nga mën a faju ci nga mën a dem école mais également ci nga mën a boo amee feebar bu la dab ñu faj la bu dee donte sa bërëbu liggéeyukaay wala boo demee ba mag mënatoo liggéey également nga am assurance vieillesse da lay permettre également boo liggéeyul dara nga am as tuut soo xam ne dina la permettre nga dund décemment. État du Sénégal ratifié ko parce que tant que ratifié wuñ ko ñun duñu ko mën a am na ci lu bari loo xam ni duñ ko mën a jëriñoo il faut mu ratifié ko pour ñu jëriñoo ko te protocole bi dafa war a permettre fépp foo nekk ci Afrique boo feebaree faju booy liggéeyee Sénégal maanaam nekk nga jóge suñu mbokku Mali wala suñu mbokku Côte d'Ivoire doon liggéeyee Sénégal ba retraité ñibbi nga mën continuer fa di fayeeku sa pension nga mën également boo nekkee fii Sénégal donte liggéeyoo dara boo feebaree faj. ci waajtaayu màggal gu mag gi ñu nar ko amal ñeenti fan ci weeru septembre tey ji la ñu dem ca Mbacke Bari foofee nga xam ne mën nañ jàpp ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul fa la jóge woon dem di wuyu ca convocation ba ca Ndar foofee sax la tukkib géej ba daanaka tàmbalee ba fii nii nag ñu ne nag néegu kilifa gu tedd gi waaye tamit Serigne Fallou daanaka foofee taalibe yeeg askan wi dañ fay dem saa su nekk ba ñu duggee ci weeru safar bi ba léegi ñu ngay xëy di jàng ay alxuraan di yëkkati ay xasida foofee ca kuréel ya nekk foofee yëpp ca Jolof ñu dem foofu ca Mbacke Bari reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam. Mbacke Bari bokk na ci ñett dëkk yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko sanc gannaaw bi mu géntee juróom-benn fukki at ak juróom-ñett. ñu ci wàcc yi ay anam la fi ñëwee woon ci waajal liggéey boo xam ne da koy doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am na saayir am na baatin waaye ci baatin nag am na lu doon waajal mooy tukki bi yoonu géej gi moo tax mu wees fi dëkk yëpp ndax ni ma la ko waxee rek ñetti dëkk la Sëñ Tuubaa sanc ci coobare boppam mooy Daaru Salaam Touba Mbacke Bari muy iman islam ihsan. ci atum 1963 Serigne Fallou Mbacke ñëwaat dekkalaat dëkk bi teg ko ci yoxoy Serigne Cheikh Thioro Mbacke mi wayjuru Serigne Cheikh Joral Mbacke mi nga xam ne ni mooy xalif bi. waaye li ci yéeme rek mooy Serigne Fallou mi woote màggalu Touba ca Touba moo ñëw yeesalaat Mbacke Bari nga xam ne bi mu ko yeesalee ñeenti at la fi amaat génn àdduna kon am na gis-gis bu mu fi amoon kon day mel ne Mbacke Bari rek mooy Touba ndax Serigne Fallou waxoon na ne Mbacke Bari ab roq la ci Touba kon daal dundal gi moom dañ ko dundal Touba waaye fii moom des na ko fi dundal. ñu fi amal safar ngir santale Cheikhul Khadim borom bi ren nag thème bi ñu doon waxtaanee moo doon lii di wàkkirlu kuréel yi bàyyeekoo fii ci Jolof jàng fa ay xasida ak alxuraanul karim. mooy lu aju ci wakkilu ci sëñ bi mbiram yi nga xam ne moom la jër wéer ko suñu borom yëpp loolu nag lu mat roy la ci sëriñ bi da ngay gis ne juróomi at yi nga xam ne ci la nekk Lambaréné mu nekk juróomi at yu metti lool sax sëriñ bi mu wéet fa moom dong gis nga bañ ko indee ci genn garab goo xam ne ni sëriñ bi fa lañ ko teg genn garab googu fa la nekk defar fa am mbaaram dafa jaamu yàlla ak dafa jàng alxuraan. Mbacke Bari dëkk bu am solo lool ci yoonu murit demuk sëriñ Touba googu ñu koy màggal at mu nekk mu yemook fukki fan ci weeru août ci atum 1895 nit ñi di bàyyeekoo fu nekk ngir teewee bés bu mag boobu.
jërëjëf Mamadou Moustapha Ndiaye ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram ak premier ministre bi nekk itam ministre bi ñu dénk tàggat yaram doon dalal équipe finaliste coupe du Sénégal mu di stade de Mbour ak Jaraaf match bi ñu ngi ko nar a amal dimanche ci stade président Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñu ne ñu ngi fay xaare ni njiitu réew mi Macky Sall ca final coupe du Sénégal boobu sax dimanche lañ koy amal xam ngeen ni benn bés boobu itam la ñuy amal match diggante Génération Foot ak Afia FC mu di match bu compté ci préliminaire Ligue des champions africaine fédération sénégalaise bu football di indi ay leeral ci coow li match yooyu noonu jur ndax liñ koy joué ci benn bés nee na yëf yi mbirum calendrier képp la xañ na buñ ko deful woon bés boobu duñ ko mën a defaat wala dina sori Seydou Sané moom moo jiite commission communication bu fédération bi moo nekkoon ganu Infos Matin ñu déglu ko ci micro Chérif Dia. ko programmé du sagan fédération nee naa la tey bu ñu joué dimanche bi mooy ñu dem jouer au mois de septembre tey championnat bi ak coupe du Sénégal bi yàgg na depuis ñu commencé ba tey mënul jeex te xam nga amoon na tolof ci année bi yi nga xam ne match yu bëri jotuñ ko jouer Sénégal tamit macha allah dem na fu kawe ba tax na bu ñu doon jouer ay coupe d'Afrique yooyu yëpp championnat bi ñu arrêté ko léegi bu ñu demee ba léegi di jeexal war nañ ko organiser te nee naa la organisation boobu yàqul dara. parce que du ci benn terrain ñaar terrain yu wute du ci benn waxtu Génération Foot day joué Thiès coupe du Sénégal ñu joué ko stade Abdoulaye Wade Diamniadio Thiès sax daanaka sorewul alors donc bu ñu paree match bi moo tax may gërëm tamit Madi nga xam ne dafa ubbi stade bi gratuit ñëpp dinañ ñëw ñu ñëwul coupe du Sénégal nañ ñëw foofu te ñu ñëw coupe du Sénégal bu jeexal dañuy dem parce que tey Sénégalais moo bëgg football mënoo ko téye fenn dañuy jógee dem Génération Foot parce que Génération Foot du wéet parce que suñu club la ñun lay représenté Sénégal lay représenté bu baaxee Sénégal moo ci gagné fédération bu baaxulee tamit Sénégal fédération moo ci perte moo tax fédération accompagné na muy Dakar Sacré-Cœur football féminin muy Casa Sport muy Génération Foot pour won ni équipe mii lañ jox na équipe de 25 millions pour accompagner donc xanaa doo xeex nit ba pare jox ko xaalis nga ne ko demal ci combat bu dee loolu mooy xeex bi neex na. beneen discipline muy athlétisme ak ñaar ñi di Louis François Mendy ak Sangone Kandji muy ñaar ñi doon teewal Sénégal ca championnat d'athlétisme doon am fële ca Budapest ñoom daanaka romb ñu lii di demi-finale ñoom waaye fédération sénégalaise bi ñu dénk athlétisme mi ngi wone daanaka mbégteem ci cadre vice-président bi bilan bu satisfaisant la jàpp moom Serigne Bara Thiam jàpp na ni ñaari athlètes yooyu daanaka dañoon sax nag gën a jàng ci compétition bi dañ koy déglu ci micro Cheikh Sadibou Diarra. satisfaisant la ndax ñaari athlète lañ amoon yu ci qualifié kenn ki qualifié au temps keneen ki qualifié par le biais du ranking donc moom moo tëb démb muy Sangone Kandji donc ñuy éliminer ko ci séréem mu du loo xam ne nag daf ñu bett parce que bii moo doon première compétition mondiale donc dafa demoon pour jàng fi ñu gën a am satisfaction mooy ci Louis François Mendy bi def 110 mètres et nga xam ne bi mu njëkkee daw première série moo ko gagné. moom mënoon na bokk ci ñiy yëg podium bu deful woon faux départ bi mu def ci demi-finale yi mu nekk loo xam ne nag c'est regrettable mais li ñu ci réconforté rek mooy jàngat bi mu ci def parce que génn na après def benn post jàngat ko intégré ko donc wane ne bu ëllëgee daal dina gën a mën a concentré wu ba nga xam ne li mu am ci kanamam muy Paris 2024 mu mën a def performance yu baax. yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci aljuma ji la ñuy soobu ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf màggat ci lëndëm ku ko dajul mu daj